noppi leen xëy na yàlla def li gën rek waaye mënoon na gën a yéeme lii rek mënoon nañ ko bañ a nettali tamit mais nañ muñ rek te gëm yàlla. ku bëggoon nit ku yërëmoon ku baaxoon ndeysaan ku fonkoon jëkkëram ndeysaan ku mënoon togg aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna ko futi foyde ha gore soxna bàyyi leen jooy noppi soxna bàyyi leen jooy man maa noppi bàyyi leen jooy nit ñaa ngi ci mbedd mi noppi leen Fatou Marème Fatou gis ngeen de xëy na yàlla moo def li gën rek waaye mënoon na gën a yéeme lii tamit comme ni ma ko waxee woon ñu sànq ñu dolli gëm yàlla. waaw ñu ñaanal ko yàlla rek yàlla xaaral ko àggal bi yéexee seen si kaw leen nit ñi def affaire. aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ñooñu dem jógal tegal mu leen naf seen saay xatit mot jëlal pen njam ko heewi e dow golle bonde en ndam boni ndaretuna futti fuyni ndeysaan sama ji ku baax la woon mais xëy na yàlla moo def li gën rek. Ndiaye sama tante man rek la ñu métti. parce que bàyyi leen jooy sama yaay rek la ñàkk nañ bilaay ñàkk nañ ku yërëmoon nit la bàyyi leen jooy déedéet mu naa wéetal lu leen de mu naa man mii la wéetal njam ko heewi e dow golle bonde en ndam boni ndaretuna futti fuyni won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe
ko ñaami so wona mo yeli dañata dole salaamaaleykum. janko heewi e dow golle bonde ñëpp xam nañ ne Mouna sa xarit la sa doomu nday ay wujju ngeen waaye wanewu leen ko benn yoon defoon na la kum rakk bu mu bokkal nday ak baay xam nañ ni gaa métti na la torop waaye nag jàmb soxla yàlla soxla keneen ku soxla da ngay ñaan waaw muñal nga xam ne lii nii mën naa nekk lu gën ci kër gi métti na torop nag waaye nañ muñ rek waaye dalal na ma def ma comme doomam tuuti nit ku baax la franchement parlé man tamit tons sama nit ku baax la ñun ñëpp macha allah kay ñun ñëpp a baax xale ak mag ñun ñëpp a baax xëy na kay yàlla def lu gën rek te li gaañ ne yàlla bu soxla da ngay ñaan. saa fi rek jërëjëf may wax sax yaa ngi ko yàlla xare àjjana rek baax la woon. alhamdulilah mbooloo mi yëpp wax naa laa di gërëm toos bu baax Diop macha allah man leen wax ne ñun ñëpp ñoo ko gisandoo bett nañu lool bett na ma lool ndax suba dañaa toog guddi gi nii rek guddi gi sori lool rek tension bi daana ko sonn si kër gu lool jël ko yóbbu ko hôpital gis nga di yàlla dogal ñu sant yàlla bu baax bàyyi leen jooy wax sama jarbaat na nga muñ delloo si xel si yàlla nga xam ne ñun dañu ñàkk suñu ñaari waajur loolu la gënoon a doon ndaw nga muñ rek delloo sa xel ci yàlla bu baax nga xam ne ñun ci dañ ñàkk si ñaari waajur ñoo la gënoon a doon ndaw kon xam ne yow ni nit su dee jëfam yëpp dagg na ba mu des ñett bàyyi fi doom boo xam ne heure bu jullee di ko ñaanal kon loolu noonu maa ngi si am yaakaar boo xam ne heure boo jullee nga ñaanal sa yaay te ñaan wee rek la am si doom yaay loolu rek la am si doom kon ñu ñëpp nañ sant yàlla def fukk xul wax ak ñaar ñaanal ko yàlla oyofal suuf si kawam si weeru koor bi am nañ yaakaar daal si weeru koor bi yàlla gën ko yërëm. sant yàlla rek. jërëjëf mënoon ngeen ma may jabar rek pare si waaye defu leen ko. voilà dana nekk ku baax rek dana nekk ku baax. jërëjëf ku nekk na jàng Fatiha ñetti xulwa ñetti salaat Fatiha ñu yéene ko adiyee ko yàlla. wax noppi leen bàyyi leen jooy noppi leen. jërëjëf. voilà danga baax rek. gis naa seen taxawaay si jarbaat muñal di del yàlla